day tiit di gës di naññi di rog di xiiru di gësam di gaññi Cheikh Ibra Fall yow rekk am gëlal di yaay natt waaye góor ñi sopp am di waaju la sopp bañ na waaju la soppul bañ na bépp yónneen yaay denc waaye sirru bépp yónneen ku ne alam dimbali na ku ne yërëm na ku ne jàppale na ku ne misaal moom nag moo nekk ci moom sëñ Modou Mamoun sëñ Modou Laye maye na ci njëriñ ba maye ceeb bu nu war a suusal war koo sóoru sëñ Modou Laye yónnee na ceeb ba maye war koo sóor sëñ Modou Laye jël na ko def ko saam maye yéen ñi taxaw si yoon wi may leen sëriñ si jàll may leen kilifa yi ñëw yéen ñi taxaw si yoon wi si biir mbaar mi xam nga dafa bàyyi leen yoon wi ndax sëriñ si mën a yegsi ci histoire ñu ne ndogu yi njaaram na ko Cheikh Ibra na ko togg loolu lu siiw la ci taarix waaye Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Mamoun Cees la njëkk a toggee ndogu teg ko ci saxaar bu fekk si nga ma ñëw dégg nga wala Cheikh Ibra ndogu Cees la ko njëkk a toggee teg ko ci saxaar mu wàcc njaaram yi yëpp ko sëñ Tuubaa kër gu mag bi mu doxoo nag Diourbel def équipement 1915 rek ci la nag ci la wootal wax waxam bi léegi mooy keroog ba sëñ Tuubaa wooteloo kër gu mag bind arafa ma di laaj am ñu ko mën a firi Cheikh la wax ne sëñ Bamba taa tànk keef la wax mooy ñaar fan ak juróom yi nekk ci barax daa gi sëñ Bamba sama xarit bi nee na weeru koor mu ngi waaj a ñëw di garam dañ ko keppal keroog Cheikh Ibrahima ànd sama Samba Ndiaye làq ak sëñ Modou Mbaye Issa ak sëñ Yaaram ak Baye Cheikh Tall Galo ak Cheikh Atoumane waaw soo ñëwee da ngay sut Baye Fall nekk rek ndax kër Cheikh Fall amul ay kër Cheikh Fall amul ay Cheikh Fall amul menn Cheikh Fall am mooy maamu ñëpp dégg nga dama ne ay Cheikh Fall amul Cheikh Fall am mooy kenn mooy maamu ñëpp waaye nag gis nga waaw da ngay xañ ne lu wax lii waaye ku ne jàpp sëñ Modou Laye xam ne dafa wow la kong sëñ Modou Mamoun ku sëñ Modou Laye bàyyoon këram njabootam yóbbul ku borom lim daa wax nag ne balaa ngeen maa xam ma woon leen gannaaw danaa wax ne danañ Samba mënul gannaaw man kanamam wax nañ ko ñu ne waaw mu ne man Modou Laye bokk ma ci ku suñu Laye Fall amel bor ba ma poñee man Modou Laye ma fay àndoon ak mboolem jamono yi mboolem laaj yëpp am na mboolem taal yooyu dégg ñu ñëwal seen i bopp dañ koy tere ñu nekk ndax waxtu bi dafay fekk sëriñ bi ci wàccaay yi ñu sax waaye ñoom suñu noppee rek daanaka dañ koy leen yàlla ñu ñëwee suñu boole ko kon ñu ngi jaajëfal baax sëriñ Cheikh ñu ñaan suñu borom yëpp gi la lool dafa bàyyam bàyyi woon da ko yokk Cheikh Fall ku ñu ko ñëw wàññi jërëjëf sëñ Saliou Ndiaye jàppandi gi ak yàgg yéen taxaw yu bëre bëre bëri jaajëfal baax baax Mame Saliou Diouf sama xarit ñu ñëw ñoom tamit Mame Saliou suñu sàmm la ñu lépp lu si nga xam ne mooy ñaari ay kër gi dafa sànni baat mu tàkk mel na ni kenn fay waaye projet la rek ñu lay yàlla yàgg ci loxol wala jëm yaay nituwaay bi yaay nituwaay di àgg waay bi faalu xol yu la gàntu seeni jëf na njaaloo yaa gën a sell ñépp yaa xaliilu rawante woo sutante woo ku njoolu borom tariixa yépp yaa leen yéege sa mbóota tax rijaal ya am nañ tooge kuy tudd waayam di la tudd réer na yaay dox te biir way dox ya jëm aljanna Cheikh Ibra Fall adduna yaa ciy lenn amoom nuroo waale ci xaw mu yenn la nga safoo fa nga safoo